mbokki internet Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu di koy yéen teel a gën a fees dañ koy daal di door. Ousmane Sonko dafa nax dëgg nag askanu Sénégal loolee nag la daal di yëkkati ne ay kàddoom daal di koy jëmale nag ci kaw ki nga xamante ne bii moo di Ousmane Sonko dafa jàpp ne nag dafa daal di laaj moom ak ab président di ki nga xamante ne bii moo di nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolee nag la daal di yëkkati ne ay kàddoom moom kii di Bougane Gueye Dany ma ngay daal di xam le nag ne kii di Bassirou Diomaye Faye nag daal ak kii di Ousmane Sonko seen gouvernement boobule nee na gouvernement tàppale dëgg la nag te it danoo daal di nax askanu Sénégal ndax jàpp nañ ne kat li nga xamante ne digoon nañ leen boo digloo nag discours yi nga xamante ne bi amal nañ ko nag loolu lépp nag ci njuñ njaay dong ci lan ko daal di teg amut fenn foo xamante ne bii daal mbir moomee yegg na fa nag muy lu am solo loo xamante ne bii war nañ ko mën a génne nag daal di koy teg ci taabal ji nee na amul leen loo xamante ne bii daal ñoom am nañ ko ci lu am solo daal di koy mën a génne ci taabal ji teg ko ci taabal ji loolee nag la daal di xamle moom kii di Bougane Gueye Dany di njiitul gëm sa bopp ma ngay daal di xamle ba tey nag ne nguur gi nga xamante ne ñoo fi nekk nag ñoom dañoo jàpp ne seen 54% yooyu yële ñoom rek ñoo ko liggéeyal seen bopp déedéet ndaxte nag moom jàpp na ne loxoom génnu ci moom Bougane Gueye nee na nag am na ci ñoo xamante ne ay farandoom lañ da leen di digal nag ñu daal di votel ki nga xamante ne bi moo di kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne nag actuellement moo fi nekk nag njiitum réew bu Sénégal